bismillah aousubillahi mina sheytaan rajim bismillahi rahmaani rahim wasalaatun wasalaamun ala amini waxyillah wa azza immi amril xeynil xulubina wa nuuril absaarina seydina wa maulana muhammadin salaamaaleykum mbokk julliti mbokki taalibe yi noo ngi nuyu ñëpp rawatina ñi nga xam ne ñoom ñooy bàyyi xel jotaay bii di Makhama TV ci weeru kooru sell wi ñu ci baalu ñëpp àq tey baal ñëpp àq di ñaan sunu borom it jéggal ñu fas yéene ànd ak sunuy mbokki téléspectateur Makhama TV fas yéene ànd ak yéen ci weeru koor gi amal benn jotaay boo xam ne dañ koo tuddee jotaayu Ramadan tey jii nag nekk suñu numéro bi njëkk ci weeru koor gi ci sunu émission bi tudd jotaayu Ramadan ñu fas yéene amal comme thème ndaw ak koor ñu fas yéene ci ànd ak comme sunu invité Serigne El Hadji Touré moom xëy na tey moom mooy suñu invité bi njëkk tey ci suñu premier numéro amaana ngir bañ a guddal dañ koy jox kàddu gi bu ko defee moom mu def ak nuyoo ñuy soog a dugg ci suñuy laaj aouzu billahi samil alim min charri sheytaani rajim bismillahi rahmani rahim wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin sayidina wa maulana muhammadin almakin wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi jawi ridwanin wa tamkin wa radiyallahu an cheikhina cerno ibrahima ya wazaru maam cerno zu karamin bal zul karamati cheikhul xaqiqati bal cheikhu shariati bal cheikhu raqiyati qad xaazal wilayati jërëjëfe sëriñ Tuuba asalaamualeykum mbokk taaliba yi mbokk jullit ji mbokk ñu ngi seetaan ñu ngi nuyu ki nekk su turam ak santam di ko jox wàcci waayu yellu si moom di siyaar suñu jëwriñ ji nga xamante ni moo ñu dalal ci jotaay wi ci weer wu màgg bi ngir ñu waxtaanee li nga xamante ni mooy ndaw ak koor kon nag ñu ñaan suñu borom may ñu kàttan nañu ñu àggale jotaay bi ci jàmm alhamdulilah kon jëwriñ ñu lay dalawaat kàddu wi rek. waa kay jërëjëf Serigne El Hadji ci tontu yi am solo yooyu kon ñi nga xam le ne maanaam Serigne El Hadji moom étudiant la en licence 2 comptabilité et gestion kon ngir bañ a guddal rek ndeem li nga xam ne moom la ñu fas yéenee waxtaanee day laal lu jëm ci koor kon balaa noo àddu ci benn laaj suñu laaj bu njëkk moom mooy lan mooy koor balaa ñuy dugg maanaam ci yeneen question yi kon ñi nga xam ne maanaam thème bi mooy ndaw ak koor suñu laaj bi njëkk nag mooy lan mooy. ñu ngi rafetlu bu baax a baax laaj wi nga laaj te. mooy maanaam lan mooy koor rek day benn ponk boo xamante ni dafa bokk ci diine islaam nga xamante ni farata la ci képp koo xamante ni jullit nga ndax islaam dine juróom yi noo ko tënk gannaaw ba nga seedee ni amul benn buur bu du yàlla waaye yonent sallallahu alayhi wa sallam yàlla moo ko yónni da nga war di taxawal julli waaye woor weeru koor waaye tamit dem màkka mooy aji màkka boo ko mënee benn yoon mooy farata bi si subu dund waaye it lii di azaka nga joxe ko koor nag nekk benn ponk si ponk yooyee nga xam ne suñu borom nee na da koo def farataal ko si bépp jullit ndax daa wax yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun yéen gaa yi gëm yàlla man yàlla def farataal naa si yéen koor comme ni ma ko farataal woon si xeet yi leen jiitu woon man yàlla lu tax ma farataal ko laallakum tattaquun ngir ngeen am li nga xamante ni mooy ak ragal yàlla te loolu mooy koor nekk si weer boo xamante ni mooy weer bu màgg di weer bu am solo si diine boo xamante ni ngëneel yu bari di see feeñ ndax suñu borom dafa wax ni chahru ramadan allazi unzila fihi alquran hudan linnaasi wa bayinatin min alhuda wal furqaan yàlla suñu borom dafa ne de si weeru koor de moom yàlla si la wàccee li di alquran waaye gannaaw ba alxuraan wàccee si biir weeru koor waaye suñu borom tamit jagleen ñu si lu rëy te mooy laylatul qadr inna anzalna fi laylatul qadr alxuraan woowee ñu wàcce woon si weeru koor di ñu ngi koy wàccee si guddi laylatul qadr te xayru min alfi shahri moom laylatul qadr moo gën junni weer waaye it ñu seetlu bu baax ni xare bu mag bi fi la amoon mi ghazwatul badri xare badar nga xamante ni si xare boobu la diine islam jaaree yëkkatiku ba faw te dootul suufe ba mukk si weeru koor wi la amee woon kon
kon weeru koor di weer bu màgg nga xamante ni Mawlana Cheikhul Khadim di ku ko fonkoon lool nga xamante ni bu daan teru rek Cheikhul Khadim da daan wax taalibe yi mag ñi naa leen na ngeen ma teeloo sama gan wi te ñëpp xamoon ni ganam bu mag gën a màgg mooy weeru koor nga xamante ni da daan tagg si xasdaam yu bari nga xam boo demee xasda gu mel ni yaa xayra dayfin nga xamante si dafa daan tagg weeru koor ñu ko yaa xayra dayfin ata bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi bu weeru koor daan ñëw moom Cheikhul Khadim da ngay tagg ay wayi neex naan ko yow gan wu màgg wi yow gan gu tedd gi dalal ak jàmm nga xamante ni moom da koo jàpp woon koo xamante ni moom gan gu tedd la waaye tamit di doon am mbégte dan naan wax sax Cheikhul Khadim ku ko boon gis da nga daan tënk ci ñaari weer yi di weeru gàmm wala weeru koor nga xamante ni da nga si daan gis mbégte wu Serigne Touba Khadimu Rasul nga xam tagg yu bari def nañ ko si bu ñu bëggee tënk rek loolu moom mën nañu ko jàppee si li nga xamante ni mooy chehru Ramadan al Mubarak. waa kay jërëjëf sëriñ El Hadj ci tontu boobu am na solo macha allah kon bu ko defee dañuy jàll ci sunu ñaareel bi laaj ñuy fas yéenee laaj ban ndaw la koor war ndax dañuy gis ne ci lislaam ci juróom-ñaari at ndaw li dañ koy digal muy julli ba noppi dañ ko ciy forcé waaye ci juróom-ñaari at it maanaam sañu ñoo forcé it ndaw li ne ko na woor léegi ñu bëggoon xam ci ban âge ak tamit ban ndaw moom la koor war. jëriñ Bamba ñu ngi rafetluwaat bu baax a baax laaj boobu nga tàbbal te mooy laaj ni ban ndaw la koor war ndax diin islam dafa tàmm teel a tàggat ndaw mi si li nga xamante ni mooy jaamu yàlla ngir mu tàmm ko ngir tamit mun ko wéyale ndax Sëñ Tuubaa sax mu ngi doon wax si tasawudu sixaar fa kulli man baadara waxta sixaari ilal huda istiraaxa waxtal kibari képp ki nga xamante ni bépp ndaw boo xamante ni gaawantu na farlu na lool si ba mu nekkee ndaw di fexe nekk si njub nee na bu màggee Sëñ Tuubaa nee na ndaw loolee dana noppalu loolu nag maanaam gannaaw ba ngay nekk ndaw da ngay tàmm jaamu yàlla di ko def ba sa cëri làgg si ba boo mënee mag ba nekkee mag mën koo wéyale loolu moo tax diin islam di tàggat ndaw mi si à bas âge moo lay fexe xamal lan mooy jaamu yàlla ngir nga yàgg si daal nga nekk koo xamante ni tàmm na ko lool waaye bu ñëwee si koor nga xamante ni sunu borom moom da ko farataal si ñëpp waaye dañ ne bu xale bi di nekkee ndaw dañuy bëgg ku ko tàmmal woor nga koy tàmmal woor bu la neexee sax ba mu su wooree ba ay tisbaar nga fexe ko jox ndox wala jox ko tuuti lekk mu lekk ba koroog mu koy miin ndax koor day loo xamante ni yombul lu xaw a métti la ndax yoonu salaa sama dafa waxoon asabru nisful iman muñ mooy genn wàllu ngëm waaye dafa wax ni as-sawmu nisfu sabri waaye koor mooy genn wàllu muñ nga xamante ni bu yoonu salaa sama sax daa jël muñ dugal ko si biir weeru koor moo tax ndaw li nga xamante ni moom la war nag mooy ndaw li nga xamante ni baalix na maanaam mesure na nga xamante ni moo mesuré rek mooy ki nga xamante mooy mukallaf ki nga xamante commencé nañ koo tongu jëf ndax boo mesuré rek dañ leen commencé bindal li nga xamante ni mooy jëf yu baax yeeg jëf yu safaano yëpp dañu koy bindal nga xamante baalix soo xoolee si suñu réew yi dañ koy tënk 18 ans waaye buñ ko bëggee tënk baalix mooy ki nga xamante ni mooy koo xamante ni mooy mukallaf mooy koo xamante boo demee ba ràññee rek lu baax ak lu bon rek jàppe ni moom weeru koor war na la waaw ba demee ba ràññee ko daal weeru koor war na la. waa kay jërëjëf sa Serigne El Hadj ci tontu bi waaw ñuy laaj sunu ñetteel bi laaj muy ban différence la koor am ci ndaw li nga xam ne dafa farataal koor ba ni muy nekkee mag ak mag li nga xam ne jamonoy ndawam maanaam farataalul woon koor ban différence nga mën a indi ci wàllu woowu. bu baax a baax laaj boobu nga tàbbal si ndaw li nga xamante ni dafa tàmm si jeunesse am muy woor tàmm ko ba koroog mu nekk mag ak koo xamante ni da koo ba nekk mag nga xamante ni ndaw bi nga xamante ni moom ndax ndaw day loo xamante ni dafa nekk sa jeunesse boobu yaa ngi am kattan am li nga xamante ni puissance boo xamante ni mag ñi amuñu ko nga xamante ni foofu sax nga gën a war a góorgóorlu si koor ak jaam yàlla yi ni mel ndax suñu borom sax dafa wax ni moom ndax da am juróom-ñaar ñoo xamante ni moom yàlla suñu borom nee na yomal xëyaam da leen keral bis bi nga te yàlla xam am benn ker bu dul ker suñu borom da see dugal ndaw li nga xamante ni dafa màgg si jaamu yàlla nga xam ne demul bàyyilu boppam ba nekk mag doo commencé jaamu yàlla
waaye tamit buñ delloo si aaya boobu moo waxoon sànq yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun yéen gars yi gëm ñi faratal naa si yéen koor comme ni mu ko farataale woon ñi leen jiitu waaye nga soo taawee la aaya bi mën nga ni yaa ayyuha alladina amanu mën nga ko jagleel ndaw ñi nga ni yaa ayyuha alladina amanu yéen ndaw ñi kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladina min qablikum yéen ndaw ñi farataal naa si yéen koor comme ni mu ko farataalee si seen i baay lu tax laallakum tattaqun amaana yéen ngeen def si jom ju ëpp ju seen baay defoon si koor nga xamante ni ndax koor dafa loo xamante ni dafa metti jeunesse lay laaj. waaw bu ko defee kon sëñ El Hadj dañuy ñëw foofu di am ak taxaw seetlu ci ndaw ñi nga xam ne ñoom ñaari weeru koor bu dikkee dañ leen di faral di gis ñoom ñuy nekk ci ay jotaay grand place yoo xam ne ñaare liñ fay nekkee moom mooy lido wala ñuy nekk ci suivre ay télé yoo xam ne maanaam au lieu que ñuy wettalikoo alxuraan wala xasida waaye dañuy wettalikoo ay film mbaa ñuy wettalikoo ay théâtre wala ay série ak yooyu waaw ndaw ñooñu nga xam ne tey ñoom dañuy yàq seen jotaay ci loolu ki sëriñ bi kat waxoon nañu nañuy oytandiku majaalis saxawaay ñooñu lan nga leen di dénk. yooyu lu mu leen di dénk rek moo di ñoo xam ni koor du ñàkk lekk ak ñàkk naan dong ndax suñ tuwaa sax waxoon na ko mu ni fa'lam bi anna sama lam yanxasir min adami aklin faqad la taqtarir mu ne xamal ni de koor de du ñàkk lekk ak ñàkk naan dong du ñàkk dong nee na koor de mooy nga fexee sa jëmm lépp woor ndax boo demee si ihyaul ulum diin mi nga xamante ni al-Ghazali moo ko bind dafa wax ñetti koor yi moo am ma sawmul umum ak sawmul xusuus ak sawmul xusuusul xusuus muy sawmul umum mooy koor gi nga xamante ni moom la ñëpp def mooy nga bàyyi lekk bàyyi naan bàyyi say ak lépp nga xamante ni day yàq koor waaye mu ni sawmul xusuus mooy koor gi nga xamante ni da ngay fexe sa cër yëpp doo si def benn mooy yàlla sa borom waaye mu ni sawmul xusuusul xusuus mooy koor gi nga xamante ni sa xol ak sa xel lépp day dellu si yàlla suñu borom te kon nag ndaw ñi ñoo xam ne bu ñu wooree tamit donte arrêté nañ lekk ak naan dañoo war a dellu suñu xol yëpp jébbal ko suñu borom di xalaat suñu borom ndax yeneen salaa sallam dafa waxoon ni man lam yada qawla zuuri wal amala bihi fa laysa lahu xaajatun fi an yada taamahu wa sharabahu yeneen salaa sallam dafa ne képp koo xamante ni bàyyi boo wax ju bon wala ngay jëf ju ñu mel nee na yàlla soxlawul si yow nga bàyyi lekk wala nga bàyyi naan kon jotaay yi nga xamante ni dañ koy nekk si di ay lido wala ay jeu wala yu amul solo yoo xamante ni passe-temps la te temps nekk lu riche loo xamante lu précieux nga xamante ni dafa jara toog xalaat bu baax lan mooy temps ndax sëñ Tuubaa dafa ne wa argabul asyaai lil amwaati raddun ila dunya ma al xayaati wala suwayatan faqat li yamalu salihatan in qafalu mu ni de boo ne këpp koo xamante ni faatu na boo këpp ne ko loo gën a bëgg mu ni waat delluwaat si àdduna donte benn seconde la ma jaamu si yàlla kon tamit temps boobu nga xamante ni dañ ko war a sacrifier si jaam yàlla rawatina si weeru koor nga xamante ni yan salaa sama dañu kula xasanatin bi asri amsaaliha benn jëf bu baax bu ne dañ koy wecc fukk waaye nee na ila 700 di'f nee na nit ku defee benn lu baax dañ koy ful ba mu fukk ba mun na dem sax ba 70 000 fois mu ni illa siyaam suñu borom neen ba mu des koor asama lii waana ajdi bihi koor man maa ko moom man yàlla suñu borom te man yàlla maa koy fayal sama bopp kon temps boobu si koor war nga ko sacrifier si leneen lul ay lido ay passe-temps yu amul solo ngir jëf la joo xamante suñu borom yàlla siy fay yu bari. jërëjëf sëñ El Hadj ngir ñëw ci sunu ñeenteel bi laaj muy mel ni moom mooy mujjantal gi laaj ñuy laaj ban jeexital la koor di def ci jaam bi ci aspect physiquement ak aspect spirituellement maanaam ban jeexital la koor di def ci yaramu nit ki ak tamit ban jeexital lay def tamit ci ruuxu nit ki. waaw jëriñ Baba si li nga wax rek am na solo lool lan lay koor di def si jëmm nit ki waaye li koor di nga xamante ni mooy def si ruuxu nit ki ndax ñaar yooyu ñoo composé doomu aadama. bu ñu ñëwee si li nga xamante ne mooy jëm nit ki boo xoolee koor yoon saa dafa ne suumoo tasiqu woor leen ndax ngeen wér kon dañuy gisee ni si koor da lay may li nga xam ne mooy santé bi nga xamante ni moom moo gën a ëpp solo si doomu aadama ndax doomu aadama loo am lu santé tamit amoo dara yoon saa ne woor leen ngir ngeen wér te boo xoolee loolu sax ndax am na ay jamono si jamono yéen salaam am yenn buur yi yónni woon yéen salaam indil ko li nga xamante ni mooy benn médecin ne ko médecin bi jox ko addiya ba médecin bi ñëwee yéen salaam ne kii lu mu doon ñu kii de médecin la day faj mun ko de na delluwaat ndax ñun lu ñuy feebar bariwul
ba mu ko de ba mu dem ba ñu demee si buur bi wax ko loolu buur bi yónnee lettre laaj yoon sallallahu alayhi wasallam nekk lu tax nga delloo suñu médecin bi te yéen lu tax lu ngeen feebar du bari mu ngi ko ñu ne danoo nekk xeet woo xamante ni balaa ñoo lekk rek danoo xiif waaye tamit balaa ñoo suur këll rek dañuy bàyyi kon te loolu santé sax dem na ba découvrir ko ndax boo xoolee lekk yi nga xamante ni day dajaloo si sa biir te day dem ba indi la ay mauvaise haleine ak yeneen feebar yi nga xam ne feebar yu bari boo xoolee sax feebar dem na ba ñëw na léegi mooy insuffisance rénale li koy wane mooy sa rein yi nga xamante ni ñooy régulariser sa deret bi nga xamante ni ñaw bu dugg rek ñoom dañuy commencé liggéey léegi nag lekk gu bari gi day tax ñoom dañuy épuisé léegi nag boo wàññee lekk ñoom day tax ñoom ñuy mën a reposer wu te nga gis ni loolu rek day wane ni koor lu muy def si jëmm doomu aadama gi waaye boo xoolee si wàllu ruuxam tamit koor da koy sellal tamit day tax mu gën a farlu si jaamu yàlla suñu borom ndax yéen sallallahu alayhi wasallam dafa ne inna saytaana yajri min ibni aadama majra dam fa dayiqu majaariyahu bil ju'i yéen sallallahu alayhi wasallam dafa ne seytaane day daw si deret doomu aadama comme si biir doomu aadama bi comme deret ni muy dawee si biir aadama bi ne na ngeen fatt daw googu muy daw si seen jëmm si seen biir si xiif kon nit ki bu xiifee rek day tax seytaane du mën a daw si biiram te day tax mu mën a jaam yàlla lu bari nga xamante ni koor dana ko def waaye koor tamit li si ëpp moom sax mooy yàlla sunu borom da ko farataal ngir la'allakum tattaqun ngeen am ragal yàlla kon koor dafa mel ni ku def terminal booy def terminal fin d'année bi finalité bi mooy nga am lii diplôme bi di baccalauréat kon nag li baccalauréat koor mooy taqwa mooy imtisaalul awamir wa ijtinaabu nawaahi mooy di jëfee ndigal suñu borom waaye di bàyyi tere yi loolu mooy li nga xamante ni diplôme bi ñuy war a jëlee si koor waaye dañoo seetlu léegi da ngay gis ko jeunes yi bu ñuy dugg si koor dañuy sol mbubu taqwa di jëfe mais bu koor gi jàllee dañ ko fay bàyyi kon tamit dañuy xam ne comme li koor doon def si ruux gi daa mel ni mu ngi bëgg a échec. macha allah sëriñ El Hadj am na solo lool kaddu yi te it réponse yi it matale na kon bu ko defee ñuy jox sëriñ El Hadj rek muy jàllale kaddu gi nga xam ne moom mooy kaddu gu mujj ci jotaay bi. ñu ngi rafetlu bu baax émission bi di sant ñi nga xamante ni ñoo suñu teewaay seen loxo la jaar ku si mel ni suñu maam Thierno Mbacke ñu koy ñaanal suñu borom gën a guddal fanam gën ko yàggal si liggéey bi muy liggéeyal Seydina am karam waaye di siyaare bu baax a baax suñu waa kër ñi nga xamante ni ñoom tamit kenn du ñoom tàmbali sama waajur rek sama mag ñi nekk Europe ak ñoom ñëpp ñu ngi leen siyaare bu baax a baax waaye tamit di siyaare sama waa daayra xaq yaqin di si jiital jëwriñ Moodu ñu ngi koy siyaare bu baax a baax di ko jox wàccu waayam waaye di beneen nuyoo ak siyaare sama bàyyi ruux Cheikh Mouhamadul Mamoun Faye ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool ba lépp lu mu naan liggéeyal ko Cheikh Aïdara Mbacké suñu borom defal ko lu kawe njottam di wax rek mu'tadiran kullu xibrin zi adab xabiru naxwin wa arurin wa adab di jox ngaan si bépp fóore bépp borom xam-xam xam lépp lu fi dëng rek ñu xam ni suñu borom la waaye lu fi jub rek suñu borom la waaye lu fi dëng rek xam ki doon wax rek moo gàtt xam-xam te àlli wam sariwut ñu xamee ko noonu kon ñu ngi tubal ñëpp ci kàddu yi jërëjëf. waa kay jërëjëf sëriñ El Hadj ci tàggatoo bu matale bi kon bu ko defee ñu yemale fii nii maanaam suñu numéro bi njëkk ci maanaam sunu émission jotaayu Ramadan tey ñu doon amal thème bi nga xam ne ni moom mooy ndaw ak koor ñu dalaloon ci Serigne El Hadj Touré bàyyi ko ba Géejawaay kon fii la ñuy yem ak yéen ba beneen jotaay jërëjëf.